macha allah lu yëngu lu ne lu ko yëngal ko ëpp doole man nag bees laa fi waaye tubaab fakkaat kuy liggéey dañ lay jàppale te Dieynaba Ndiaye liggéeykat la ndax ba ma ñëwee fii 4 ans ci ren miir bu ma dem gis ñu def groupe xam sa bopp Dieynaba Ndiaye ma ne kii jar naa jàppale kuy liggéey dañ koy jàppale wala ñëpp ngi sa ginnaaw may saraxul leen nag mënee boor bi Ndiaye jaata lu ma wax rek ne leen Dieynaba allah ilaha Dieynaba la ilaha la ilaha la ilaha reme rawe ñaana duwa reme leme rawe ñaana bari ke reme rawe ñaana sita reme alla kuye ñaane fare kuye ñaane alla kuye ñaane fare kuye ñaane la ilaha la ilaha la ilaha la ilaha ana ñi ko bëgg ana ñi ko bëgg ana ñi ko bëgg ana ñi ko bëgg aka jongoma aka rafet aka jongoma aka rafet tàccu leen lii lii daal ku mu dawul yaramam sa yaram du daw Dieynaba neexu leena Dieynaba neexu leena Dieynaba Ndiaye bi neexu leena Dieynaba Ndiaye bi neexu leena ñoo ngi sa ginnaaw Engagement sans faille et reste à vos côtés pour le développement de Keur Massar et la satisfaction de vos doléances. Pour rappel, toutes les activités du mouvement étaient au ralenti, dû primo à la pandémie de la Covid-19, secondo par la non-réaction des autorités ministres en notre faveur après les élections présidentielles, provoquant un découragement total des sympathisants et membres. C'est pourquoi nous voulons éclairer la lanterne de nos militants et sympathisants. Aux personnes mal intentionnées qui tentent de nous divertir, sachez que c'est peine perdue. Ça ne passera pas, car notre responsable et le mouvement ont dépensé plus de 22 millions de francs et distribué plus de 16 parcelles aux groupements d'intérêt économique, aux associations sportives et culturelles, aux groupements de promotion féminine, aux mosquées et quartiers de Keur Massar lors des précédentes élections présidentielles. Mais avec l'appel du pied et l'insistance d'une bonne frange de la population massaroise, la présidente et le mouvement se devraient de réagir pour rétablir la vérité des faits. En outre, le mouvement et la présidente remercient solennellement Monsieur le Président de la République pour la départementalisation de Keur Massar, qui a été notre slogan de campagne. Les vidéos et les images sont là pour le prouver. Enfin, le mouvement Xam Sa Bopp, après moult sollicitations de la population massaroise, qui affirme que les objectifs, les aspirations d'un Keur Massar meilleur, prospère, ne peuvent être portés que par le mouvement Xam Sa Bopp, à travers sa présidente Dieynaba NDIAYE, la lionne de Keur Massar, le défenseur des faibles, des opprimés, des couches vulnérables, l'assistante sociale, la ministre de la Solidarité de Keur Massar et environ, officialise sa candidature aux élections locales de janvier 2022, qui pointe à l'horizon. Le mouvement Xam Sa Bopp, enfin, tend la main aux autres mouvements et aux forces vives de Keur Massar qui épousent nos idées et principes à venir rejoindre la grande coalition pour un développement harmonieux de notre chère commune. Vive le mouvement Xam Sa Bopp, vive la lionne de Keur Massar, vive Dieynaba NDIAYE, vive Keur Massar, vive la coalition. Je vous remercie. waa Keur Massar tey sama xol dafa sedd lu tax sama xol sedd defuñu meeting point de presse lañu def point de presse mu ëlbati nekk meeting ndax jour bu ñuy tëgg meeting lu muy mel xaw ma lu muy mel de looloo neex dafa am loo xam ne dama may fàttali bu may ñëw Keur Massar beneen dégg laa lu yoon sama nijaay moo ma andi Keur Massar
ma am yaay moo nekk te jàkkee fekk télé boo koy seetaan këram laay seetaan télé ak ku mère Kumba Taal ak Sagar Ndiaye Kumba Maar démbaloon du tey yu ma kii nu ma fàttee tam nga xam ne fàtte nañu ñu baal ma ak asundooy bu ñu joxoon ñaar saako ceeb asundooy dañ koy peese par ñaari kilo kon ne benn kilo ñu seddaale ko waa gox bi yëpp bu ay yaama sonko ñu dem fanaan yi si àll bi bu ñuy mobilisé ma jël ñëkkutire ma ne ko kaa la ñu dem ñu sonn si man lool moo tax man ñii sekkuma ñoom Fatmata Fall sekkuma ñoom si leneen du politique ndéygéey bi dafa méttoon nekk si tolof ñoo ma njëkk a tuddee programme moo tax fuñ ma wooyee sa guddi sax naa dem wuy ci ma amoon ñu ma àndoon ñu demoon man liggéeyal ma pour ta état sama càmmiñ yaa ngi ni toog kii Bambilor la dëkk 40 ans mi ngi Bambilor ajjuma sow Amadou mi ngi nii Amadou Diouf Pape mi ngi ne le rakom laa nekkoon di liggéeyal rakom tukki na man nekk te bu nekk laay nekk man damaa yore sama entreprise de liggéey état bi musuma jox 100 francs man damaa bañ politicien bu may jox xaalis damay uti témoin ma wax leen lu xew man politicien bu may jox xaalis damay uti témoin lu tax damaa pànk damaa bëri histoire damay bañ politicien bu may jox xaalis suba nga ne ma joxoon naa la nangam xaalis ma am si gàcce man Ndiaye laa sant damay am kersa boobu moo tax ku may jox nag may jox si mbooloo bu ma paree ma partagé ku nekk am wàllam man lu may joxe sama propre moyen laay joxe man damaa yore entreprise di liggéey yore sama kayit di liggéey ajuma soo mi ngi nii fu ma dem ñu fa foofu laay déposé candidat ma ne ko déedéet man Keur Massar laay déposé candidat fii laa nekk depuis ñaata at 20 ans kon 20 ans de léegi am naa ko Keur Massar xam nga du ma gan Keur Massar gis nga lu baax boo koy def yàlla fu mu la koy fay doo ko xamee ma dem su Tunkara sama yaay feebar sama yaay léegi fii la nekk Dakar fi man sama yaay feebar ma jël sama yaay yóbbu ko si Tunkara gis ma mi ne ma dem yóbbu leen ko si benn cabine mu faj sama yaay ba mu wér ma ne ko ñaata laay fay mi ne ma am dugal ko si oto bi doo fay dërëm moo tax doomu aadama booy def lu baax doo ko xam fu ñu la koy fayee mouvement bi dañ ko créé gox bu nekk bokk na si gox Keur Massar bu nekk bokk na si du jag saako dër bu mag rek damay wax ne yeneen gox sax ñoo gën a ëppale jag saako dër bu mag yeneen gox ñoo ëppale fii Keur Massar ñoo ëppale sax waa jag saako dër bu mag pour ma wax leen waa jag saako dër bu mag tey gis nga man damay dem liggéey ma bàyyi la ñoom ñuy mobiliser jeunes yi de ak fii ay jeunes filles am maire yi ñii réunion def lu nekk ñoo koy liggéeyal sama bopp ñu ngi nii am mbootaay responsable mbootaay ñoo ñëw pour ma wax leen lu leen métti moo ma métti lu leen métti ñu toog loolu moo ma métti benn maire mbootaay bu ma mere benn association bu ma mere lu leen métti loolu moo ma métti gis ngeen campagne présidentielle bi 1 mois ma tëj sama entreprise di liggéeyal Macky Sall lu si gën a rafet yéen gisal nga fii bu ñu tëggee vendredi samedi la ñuy tëgg dimanche la ñuy tëgg ba 1 mois plein ku ñëw ministre bu nekk ñëwoon na fii lu ñuy jox fii lañ koy jël ni partagé ko dërëm mosul ma ko jox sama biir nekk sama xaalis la ma joxe sama xaalis la ba ma dem ba joxe xaalis monsieur le maire mi ngi nii moom laay jox sec ma ne ko dama retiré ma xaalis mu dem retiré ma xaalis ma dem ba jàng woo ma mi ne ma est-ce que xam nga lu des sec 40 000 francs moo des si campagne bi 1 mois yooyu 40 000 francs moo la des ñu nar a dem voté du jour boobu mu am lu ñuy naqar mu tombé jour dimanche benn banque liggéeyul kenn liggéeyul Kaja Keita bii moo jël 50 000 këram yow bu ñu la falee coordonnateur nga nekk coordonnateur Keur Massar war nga gëstu nga xam ne kii beneen parti la nekkoon muy jàppale Macky Sall Macky joxu ko million joxu ko dara mu koy jàppale rek ngir département Keur Massar Kaja dem uti 50 000 francs ñu togg suñu benn bool ceeb yóbbu ko école ba jeune Keur Massar ñu ne maire boo dem voté ji jeune Keur Massar ñoo ma wax ne maire boo dem voté ji boo demee foofu boo demee rek bu ñuy voté dañuy wax ne dañuy jënd fekk jënduloo ñun dañuy voté Macky Sall boo demul dañuy voté Macky Sall boo demul dañuy voté Macky Sall ñu voté Macky Sall 100% fii yàlla ñoo dogal Macky Sall andi département Keur Massar tey politiciens yi ku nekk di jóg di lambar ñu ne waaw
ñoom ñoo ñaan Macky Sall département bu ñuy ñaan département yëpp a gis nañ ko gis nga xale bu góor bu jógee woy fii léegi nii ñoo ma évité woon benn programme mbooloo bi bëri lool ku nekk mi ne maire Dieynaba koo àndal ma gestu Khady Sall xool ma gestu Amadou Doumbia xool ma ne ko léegi Keur Massar dañ def département bu ñu xool suñu intérêt ñu xool intérêt Keur Massar ñu voté Macky Sall pour Keur Massar dem département bu ma koy wax benn politicien ñamul ngaan fi 1 mois plein di campagne Macky Sall tey anamu tey te kan moo gis benn politicien fi Omar Youm jour buñ ko wàccee la ma woo téléphone mi ne ma Dieynaba foo nekk ma ne ko maa ngi Dakar bu ma wooyee ma ne ko waaw kii kan la mi ne man la Omar yi ma ne ko yow la ma ne ko baax na mi ne ma garder numéro bi foo ma soxlee nga woo ma te ba nga nekkoon ministre bu ma la wooyee bu ma la envoyé message doo ma tontu léegi nag ko ministre nga woo ma loolu est-ce que loolu liggéey la loolu dul liggéey gis nga politiciens yi léegi politique boobu moo jeex Keur Massar ñun suñu bopp ñun jigéen ñi suñu bopp ñoo bëgg a Keur Massar mairie Keur Massar bi jigéen ñi utiliser ko tuuti ñu xool góor yi ak jigéen ñi kan moo mun man bu may andi fii ay ñu war a jàppale fii ay tubaab jël leen ba Amérique benn ministre moo ma wax ne boo ma joxee 1 milliard moo ma leen leen Karim Wade ndees ndey mi ngi nii ñun ñoo ànd Amadou Doumbia fekk Paris Dakar tubaab yi jóge ba Amérique am entreprise bu mag war a jàppale Keur Massar affaire ndox yi bu ñu demee wax Aminata Lo lu ñu tontu jox leen ñu 1 milliard ñu wane leen Karim Wade nga xam ne ministre côtier yooyu ma dama si ànd man bu ma donee fii maire dinaa dem Keur Massar loo xam ne kenn musu ko gis yëpp la ñuy liggéey wala nga xam ne jigéen ñi sonn nañu nga yeewu 4 heures du matin corona bi ngay xam ne jigéen ñi dañuy sonn boo demee marché 11 heures nga gis jigéen bu yore marchandise du xam fu muy teg mairie bi teg ay jeunes marché boo tegee sa bagage ñu ne la gën sa bagage yi fii yow nga war a jaay yóbbu sa dépense kër tey jigéen góor bi lu mu la mënta jox jigéen tam la si yokk dépense ndax tey nga sonn en marché am la yaa ngi nii jaaykati portable yaa ngi nii lu ñuy wuti yëpp pour son waa kër yi la gis nga ministre Macky Sall ñoo jàppale Macky Sall yow boo nekkee sa climatiseur doo faale kenn boo soxlee doomu aadama doo ko am moo tax ñu bëri ñu jëppi Macky Sall mi ngi liggéey de ñu ko wër ñoo baaxul ñoom seen poste la ñuy liggéeyal dañuy wax ne Dieynaba Ndiaye lu nekk mu wax ko man damay wax ne man dama triché Macky Sall bonul ñu ko wër ñoo bon yow nga xool maire ñu fal ko fi muy ni la président yow ñu fal la yow nga nekk maire nga fa ne président man maa ngi ni maire bu nekk la may dugg foofu maire Keur Massar mi ngi nii heure bu ma soxla ndax may woo Dieynaba ñëwal maire ndox bi loolu Ngagne Diop même chose man damay liggéey dama entreprise la yore damay terrasse lu may joxe état bi musuma jox 100 francs musuma ko jox Macky bu mu toogee ba tey ñaata at bu mu toogee ba tey benn ministre woowu ma benn nitam woowu ma du Macky Sall du keneen nañu liggéey ñu suñu bopp ñu mun a liggéey suñu Keur Massar dem si kanam Keur Massar bi mu dem kanam maa ngi gërëm waa maire mbootaay yëpp association yi mouvement xam sa bopp maa ngi leen di gërëm nag fii ñu xeex man xooluma si benn financement man maa ngi gën a sama propre moyen pour campagne xaaruma si keneen maa ngi gën a sama propre moyen pour campagne lu ma campagne si présidentielle lu gën a raw loolu laay campagne si mairie bi tam bu soobee yàlla benn jigéen yëpp dañuy liggéey ki jël maire bi def ko fii lu ñu am lu bëre fi Keur Massar xoola mbaaw Keur Massar la bokk fii mbaaw forêt bi ñu jël ko yóbbu ko mbaaw bu ñu amoon maire bu taxaw tey Keur Massar yëpp dañuy jóg jël mbaaw côté kii bi forêt classée bi boole andi ko fi damaa dégg yeneen promoteur ñu ne forêt classée bi dañ ko bëgg a def terrain kenn du ko def parcelle stade lañ koy def armée Keur Massar yaa ngi fees na kenn du ko def ay terrain dëkkuwaay dañuy ñaan président mu may ñu def stade foofu ñu am suñu armée yi foofu am suñu garage foofu lépp lu ñu soxla ñu am ko si forêt classée kenn du ko def parcelle. merci beaucoup. tàccu leen lii tey laa lay bàkk ba mu neex tere du ko dindi ma dem ci aar bi tàccu ko ba mu neex tere du ko dindi Dieynaba Ndiaye Keur Massar a ko wax jeune yi wax na ko jeeg yi wax na ko xale yu góor yi wax na ko chef de quartier bi wax na ko xoolal
Dieynaba NDIAYE kanto no dura kama pino to Dieynaba sako Dieynaba adala bi redu sako Dieynaba kanju moto do ne képp ku xam sa bopp ñëwal fi nga bokk Dieynaba NDIAYE la nu àndal bul ko jaawale képp ku xam sa bopp ñëwal fi nga bokk Dieynaba NDIAYE la nu àndal bul ko jaawale ma ne képp ku xam sa bopp ñëwal fi nga bokk Dieynaba NDIAYE la nu àndal bul ko jaawale li nga bëgg moom la nu bëgg ki nga bëgg moom la nu bëgg fi nga dem foofu la ñuy dugg rek Keur Massar jëm ca kanam pas xam sa bopp Massar waa dëkk xam sa bopp waa kaay baax xam sa bopp rek Keur Massar jëm ca kanam yow waaye yow la ñu bëggee yow maire yow la ñu bëgg ñun sunu yaay rek Keur Massar jëm ca kanam man a raw fi yàqul jëm li nga bëgg moom la ñu bëgg dem indi deuxième mandat rek Sénégal jëm ca kanam ki nga dëkk foofu la ñu gëm fi nga dëkk foofu la ñu jëm li nga bëgg moom la ñu bëgg kon bu nga kenn jaawale